bi doomu jàngoro ji di Covid-19 njëkk a feeñ ci dëkk bu sell bi la mairie bu Touba njëkk a génn ci jibaam fukki million ngir sóob loxoom ci xeex bi maire bi Abdou Lahad Ka ak équipe municipale bu Touba Mosquée génneeti lim bu takko ci ay koppar ngir jàpp ci xeexub Covid-19 ñaar téeméeri million la ñu jël jënde ko ceeb diwlin suukar ak yeneen i jumtukaay ngir jàppale ko askan wi. ñi nga xam ne dañoo feebaroon te centre bi nekk fii ñetti mbir jaadu ci ñoom luñ leen di faje fuñ leen di faje ñu leen di faj lan lañ leen di faje loolu moo taxoon commune bi dégage ci 10 millions pour jox ko commission régionale bi ma teg ko ci loxol sous-préfet teg ko ci loxol gouverneur ci biir jumaa ji bi muy julli loolu nag bu ko sëriñ bi defee dafay wën nit ñi ne nit ñëpp dañoo war a tënku ci ndigal li nga xam ne mooy la borom xam-xami sant yi joxe ngir ñu di ko moytoo mbir mi waxaat ne nañu dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala wéetal ko te tuub te jéggalu waaye waxaat ne nañu dimbalee kenn ku nekk na dimbale ki nga tane loolu nag moo tax commune Touba jël 200 millions de francs CFA ci bi ñu defee ci suñuy compte waxtaan ak sama bureau municipal jënd ci 400 tonnes de riz jënd ci 4000 bidons diwlin jënd ci 10 000 goros de sucre maanaam ngir jébbal ko askan wi nga xam ne yàlla dogal ne nee nañ leen dañ daan yëngatu di dunde ñoo ne leen toog leen dootuñu am possibilité dem wuti loo xam ne tey bu subaa moom la ñuy dépassé. lu toll ci fukk ak juróom benn junni ay njaboot la ñu fas yéene jàppale ci ndimbal lii maire bi di dalal xel yi ne lépp ci leeraange la ñu koy amale te du am genn parparloo. amuñu ci xej yi amuñu ci seen li may ñaan jébbal nañ ko commission sociale ak bureau municipal ak sous-préfet ak association yi fi nekk nga xam ne ñii dañ ci am ay représentants ak conseil de la jeunesse ak ñëpp ak même imam yi ñu fas yéene koo séddale. kilifay commune bu Touba ne duñu aat ndiku fii ak jàngoro ji di coronavirus wan ginnaaw réewum Sénégal ñoom ñi di sàkku ci mbooleem askan wi ñu sàmmoon tegtalu kër docteur waaye tam kenn ku ci nekk ca la nga mën nga def ci sa kéemtalaay kàttan ba ñu mën fi jëlee Covid-19.